dal leen ak jàmm mbokk site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek ñaari dialogue yi nga xamante ne nag am na ci biir réew mi wërngal këpp bu ñu sukkandikoo ba tey ci suñu naataangooy Seneweb ñoom nag la ñu daal di xam ne rek moo di kuréel gii di mouvement de force vive du Sénégal F24 nag daal di nañu am ab dialogue rek niki aljuma bi ñu génn nag la ci tukkee ca boobulee dialogue nag moo di ne kii di Macky Sall rek amul droit benn yoon bokk ci élection présidentielle yi ñu doon mën ndax justice may ko benn yoon conseil constitutionnel tamit may ko benn yoon ci ab essence boo xamante ne rek doon nañ ko amal nag ci waxtaan bu yaatoo yaatu ñoom nag la ñuy daal di dénoncer jamono ji nag moo di kii di njiital opposition bi di Ousmane Sonko ñaari ati kaso yi nga xamante ne rek tëj nañ ko ndax corruption à la jeunesse ak violence bi nga xamante ne rek ñu ngi ko koy def jamono ji nag ci réew mi wërngal këpp ak blocus bi nga xamante ne nag def nañ ko fa loolu yëpp rek daal di nañ koy waxtaanee ci boobu les dialogue ñoom nag ñu ngay sàkku nag ci réew mi waaye nag ci ñenn ci askan wi rek ñu xam ne ñoom ñooy souverain maanaam ñoom ñooy buum mi waaye tamit fàttalik nañ kii ci président Macky Sall nag la mu waxoon ca 2016 maanaam daal kenn mënut a am ñetti mandat yu tegaloo waaye li nga xamante ne nag moom mooy mandat présidentiel yi nag dañ ko daal di wàññi ci diirub juróomi at ki nga xamante ne nag moom mooy docteur Abdourahmane Diouf daal dina cay indi nag ay leeral ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci moomulee mbir nag seen volonté nekkul lenn rek lu du imposer li nga xamante ne nag moom la constitution bi daal di wax waaye nag dafa dañoo jàpp rek ne jamono ji pouvoir bi ak Macky Sall ak nguuram nag ñoom ñoo nekk di dicter nag lu leen saf rek ci conseil constitutionnel bi maanaam kii di Macky Sall rek moom mooy wax li nga xamante ne nag moom lay conseil constitutionnel bi di daal di jëfee mu nekk mbir moo xam ne nag mbir mu ñu ñaawlu na waaye nag jamono ji ci boobu la jëloon nag lañ daal di xam ne rek kii di membre Ibra Kane ak ñenn ci ay juristes yi nag nee nañ Macky Sall nag mu ngi wootee guerre boo xamante ne rek bu yegsee du baax ci moom nag ba tax na nag jamono ji ma ngay dànkaaf bu baax na yi nga xamante ne nag ñoom ñooy justice bu Sénégal ñu daal di xoolaat bu baax conseil constitutionnel ki xam ne bu mel na di Serigne Diop waaye nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo contre troisième mandat bi nag daal dinañuy wax nag ci ay kàddu yu leer naa ñu lam nag lañ daal di xam ne rek moo di soxlawuñu benn yoon ñu daal di wax li nga xamante ne nag moom la professeur bii di wax waaye kii di Macky Sall rek na daal di able ci nu mu gën a gaawee nag te bañ a présenté wu ci élection présidentielle yi ñu dot man du nak rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen ni jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi